salaamaaleykum. jaaf père yaa ngi toog. Hé, xam laa la wax. Sama waxaatee jaajëf ma tegal sa xonde. maa léegi ma fees arrête de me provoquer. waa père maa ngi jégalu bal ma àq. waxuma loolu. utul liggéey te nga jàppale ma si kër gi sonn naa de. waa coolul père suluxu may ma tuuti rek. kii ku muy waxal. may sa bay nga naan ma père suluxu. chut père yow nag lii mooy sa problème. soo banquee kenn du am jàmm si kër gi. problème sur problème. kon xam nga ni su ma amee xaalis du ma indi benn problème. ah waaw bien sûr. léegi kon lan moo la tere uti liggéey. di ma jox xaalis chaque jour may reetaan di kontaan. waaw ok amul problème. nee naa la nga may ma tuuti. j'ai des projets dans la tête. père man sama bopp bi ay milliards ñoo ci nekk. milliards. ay milliards ñoo nekk sa bopp bi. ba pare sa baay di ndekkee mburu bu wow. di añee mbaxal bu tooy. mais grawul t'inquiète pas père. c'est juste une question de temps je vais être milliardaire. Lagi suluxu namm naa la. xaali mon ami. bàyyi nga ma de. chaque jour que je fais danga daan ñëw sama kër di xaaraan. waaye léegi dangay toog ay 2 semaines duma la gis. Lagi suluxu bul wax la lu waay. ah kon baax na. naka korite gi baal ma àq baal naa la. baal naa la. yal na ñu yàlla boole baal. amin waay ñu tee koy at yu bari. amin ya rabbal alamin. mais xaali waxal nànk. bul fëkk sama noppi lii lan la nii. Lagi suluxu ana ndumbe. ndumbe moo ngi si waañ bi xaali. lu muy togg. xaali fan yi dama banque. ndumbe mbaxal lay togg añ. mbaxal. waaw mbaxal. mais dina saf de. am na bëggëj ak suul. te day am maccaat. Lagi suluxu ma ngi ñëw dem. duma lekk mbaxal. kii moo baadoo la. xaali yow daal nii rek. saa fi ñëw togg ñu lu baax rek. nga dem xaaraani feneen. man duma lekk mbaxal. waa baax na demal. ak sa doqalu tàlli loolu. duma lekk mbaxal. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm. capal fii. bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime. I love you.